asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV indil nañ leen xibaar bu neex ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone moo xam Android wala iPhone application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision moo xam télésmart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba daal di tappi Google boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV ci noonee nga daal di bës installé xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw noonu nag lañ koy téléchargé mu daal di dugg ci télé bi nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct jàngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على خاتم النبيين وإمام المرسلين ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا أبو المحامد عبد الله وخديم رسوله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gannaaw ba ñu jiitalee sant sunu borom tabaaraka wa taala julli waat yonentam bu tedd bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaan mu dolliwaat ngërëm ci Seyxuna Ahmad al Xadim ñu ngi leen di ziar te di leen ndokkeel te fas yéene àndaat ak yéen ci waxtaane gi nga xam ne doon nañ ko waxtaane dundu ku tedd ki sëriñ bi te doon ko sëkkandikoo ci téereb sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana bi ñu miin al Irwaa'un Nadiim te nag ñu war a tàmbali dog bi nga xam ne ci la sëriñ Muhammadul Amin di waxe ci tukkeem bu barkeel boobu bii Xaybatul Bahriya sëriñ Muhammadul Amin nag ñu ngi ko tàmbalee ci wax ne bi nga xamee ne sëriñ bi am na ndigal ca boroomam te mu jaar ca kam doon liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam leen tàggoo bañ jox ko ndigal te fekk na booba sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defal na ko làkkub kaaraange boo xam ne dara mënatu koo lor mu jox ko ndigal nag ne ko demal te bul ragal dara te xam ne lor mënatut ak si ci yow loolu moo tolloog la sëriñ bi doon wax naan wa ja'ala al-muxtaaru sallallahu alayhi fi al-aali wa man waalaahu lahu xijaaban maani'an min ad-darar summa lahu qaala imzi laa taxsal gharar sëriñ nag boobu ci la génn këram googu nga xam ne sancoon na ko ca Jolof te ba nga koy sanc dara taxul woon mu sanc ko lu dul jàng ak jàngale ba muy génn ma nga tombeek bisu gaawu fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar ci atum 1313 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tombeeg le 10 août 1895 ci atum tubaab nee na nag bañ demee ba ca maamu koor ja mooy jumaada saaniya wala ca baraxluwa mooy saabaan ja ci at moom mi ci la Cheikh Mouhamadul Basir feeñ jamono Cheikh Mouhamadul Basir moom sëriñ bi ci at moom yi nga xam ne ci la sëriñ bi génnee ci la feeñ jamono sëriñ bi nag bi mu génnee moo commandant boobu yi nga xam ne mooy commandant lekk-lekk boobu yi nga xam ne moo jugoon doon ko jël si ñi nga dajee ca jeewal ngoonu bis boobu ngoonu gaaw boobu ndax sëñ bi muy génn bisub gaaw la dajeel fukki fan ak juróom-ñett comme ni nga ko waxee léegi ci weeru safar si Muhammadul Amin ba tey mooy wax mu ne lii day karaama la gu yéeme goo xam ne sëñ bañ ji njaay mi nga xam ne bokk na ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ba muy dem moo ko nettali
suñ ma bàññi dafa nettali ne bi nga xamee ne agsi nañ jeewal daa xam ne amuñu sax am ndox ndax booba ndox xëy na yombut ci dëkk bi wala yombut ci réew mi sax moo mën a wax ne te boobu sëñ bi it jeexal na am ndox defukaayu ndoxam ñoom ñëpp seeni defukaayu ndox jeex na foofa it mel na ak njaaxle xaw leen a dugg suñ ma bàññi nee na biñ nekkee ci ngëlëmte loolu yi rek ci lu bett ñu gis benn waaye bu yor mbuus mu fees dell ak ndox nee na ñu daal di wax ak moom waaye yàlla dogal na moom dégguñu li ñuy wax xamu ko moom it la muy wax ñun xamuñu ko nee na ñu daal di koy tàllal suñu defukaay yi ñu yoroon mu daal ciy def ndox ba mu fees ñu daal di naan sëriñ bi daal di jàpp ndax sëriñ bi dawul tiim sëriñ bi ci nett lii dañuy wax ne ak dundam benn yoon la ci mës a tiim te booba kam dénk ak satalaam da koo gisut ba waxtu wi di bëgg a jeex te mu ragal na waxtu wala na jeex mu daal di tiim sëriñ bi sax dinañ gannaaw loolu satalaam daanaka dénkatu ko kenn waaye bu dul loolu moom sëñ bi benn yoon la mës a tiim ci ak dundam waaye kooki moom nga xam ne moo leen jox ndox moom xamuñu it la muy wax nga xam ne loolu moom ci karaama yi sëriñ bi la bokk ba tey sëriñ bi mooy wax mu wax ne sëñ bi ci boppam mooy wax mu ne bi nga xamee ne julli nañ takkusaan ba noppi foofu yi ci jeewal commandant xare bi ki nga xam ne moo doon jiite woon mooy ñi doon ñëw doon daje sëñ bi ngir doon wax na dañ koy jël si nee na daa ñëw bëgg mel ne ku bëgg a wax ak man sëriñ bi nee na ma daal di wëlbati sama jëmm daal di féete na la féete ak sunu borom daal di jàng bismillaahi rahmaani rahiim juróom fukki yoon mu daal di mujj nooy nër mel na mujjut wax dara mu daal di génn daal di dem ci ay soxlaam nee na sëriñ bi nee na ñun nag ñu daal di fanaan foofu yi ànd ak jaraaf ju ñuul jooju nee nañ mooy kañ doon wax maam Abdullah sëriñ bi sax ci loolu ci lay waxee naan wa baadama laxu alladina xaraju li daarihi wa fi suduri xaraju saaru maan naxwa alwaziri musriin wa xinda waqti al-asri sallaw xaasiin wajjahahu ila llahi al-karim duna al-waziri liyanaala ma yaruum mubasmiran xamsiina saa tadarruci liman mata yakbit aduwan yusraxi wa xaraja al-waziri musrican ila xaajatihi wa baata thamma daa'ila bi nga xam ne daje nañu foofu yi gaañoo ñi nga xam ne ñoo ñëwoon di wax ne dañuy jël si foofu ci jeewal fa lañ dajeek ñoom foofu fa laa jullee takkusaan gannaaw ba nga xamee ne daje nañu jaraaf ji ak gaayam yooyu di doon ñëw te fekk ba ñuy ñëw sax am na ci kuñ àndal koo xam ne ñëw wut ma te boobu am na kuñ àndal koo xam ne dama namm bokkut ak lañ namm ndax moom boobu dama doon siyaare si rek jaraaf ji bi ma dëgmalee mel na ku bëgg wax ak man dama dëgmal sama boroom jàng bismillaahi rahmaani rahiim juróom fukki yoon mu daal di mujj nooy nër jaraaf ji daal di génn daal di dem ci ay aajoom man ma daal di fanaan foofu yi ànd ak jaraaf ju ñuul ja Muhammad Lamin daal di wax ne sëriñ bi lam wax ci biir na fii man yazur am na koo xam ne maanaam ma siyaare sëriñ bi ci boppam nee na ab taalibeem la ba ñuy wax Omar Ñaan nekkoon sëriñu Nguñuru Ñaan nguñuru ñaan nag ab dëkk la boo xam ne soriwul Louga waaye doon Omar moom mi nag amoon na wàccuwaay bu rëy rëy ci sëriñ bi bis bi nga xam ne faatoon na sax
seere na ci moom ay yiw yu baree baree bari moom it wax ci moom defal ko ay aw yiw woo xam ne ku dul moom danga ko ci ñee bu ëllëgee te dara muy ko lu dul rafet gim rafetoon njort ci sëriñ bi ak rafetu wax maanaam wax yu rafet yi nga xam ne daan na ko wax ci sëriñ bi day wax ne Cheikh Omar Diagne moom mi sax ñu ngi ko denc foofu yi ci njaareem sëriñ bi moo wax ne Omar daa génn bëgg maa siyaare si dajeeg xare bi di génn mooy soldaar yi ñoom it ñu defee ne ndax ñoom xamoon nañ Omar xam nañ ne kilifa la biñ ko gisee muy kilifa mu ànd ak ñoom ñu defee ne ñoom moom ñoo bokk ak jublu te fekk Omar déedéet dañoo tombe rek waaye Omar moom lam nam mooy man siyaare si ma ñoo nuyu si ma la bëgg ñoom nag ñu defee ne ñu daan koy considéré ku bokk ci ñoom jàpp ne Omar moom ñoom ñoo bokk bëgg ñu libaale ko jàppe ko ci ndax ñu jàpp ko mu boole ko ci seeni kilifa rek jàpp ne Omar daal ñu moom ñoo ànd te foofu ci dëgg-dëgg yàlla moom xam na ne Omar li mu bëgg mooy siyaare si sëriñ bi bare sëriñ mooy wax nee na nasaraan boobu yi nga xam ne moo leen jiite woon nga xam ne jamono jooji moo nekkoon commandant bu Louga moo nekkoon xaakimu Louga jamono yooyu daa fekkoon ne moom daa nekkoon gorob gouverneur bu Ndar kañ daan wax borom Ndar moom sax bu ñu fàttali ko ci gannaaw wax nañu ne ñu moom ci boppam moo waxoon borom Ndar ne ko mbiru Ahmadu Bamba moom daal mat nañu seet ko ndax wax yi bari na ci te moom it daa mel ne daal daan nañ ko diglu ci mbirum sëriñ bi ndax daa mel ne daal da koo jëloon en charge ak loxoom moom mbirum sëriñ bi ànd sëriñ bi nee na la ëpp ñu mbir moom moo ko féete woon dawul wax ci man lu baax dawu ko ci def ku daan wax ci man lu baax war nga ko ci def sax am noonu la daan jàppe moom nag moo dogo woon tem ci ne sëriñ bi faaw ñu tumaraankel ko génne ko faaw ñu génne ko waaye boobu sax gaañam ñi am na ci ñu bañoon waaye moom it mu dogu ca lool rek ne kii daal faw dañ ko génne tumuraankel ko dogalu suñ boroom dajeeg bëgg-bëggam boobu sëñ bi sax daal di wax nag boo gisee ma yàgg Ndar sax la ko waral mooy diisoo ku ñu doon diisoo ci sama mbir mu tombeek la nga xam ne alquran doon na ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko wa is yamkuru bika alladina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yuxrijuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul maakirin naan ko fàttalikul bala yéefiri di fexeel naan ndax dañ ko war a tëj wala dañ ko war a rey wala dañ ko war a génne ñuy fexe te xamuñ ne yàlla moom maanaam moo gën a xam seeni pexe waaye sëriñ bi nee na nga xam ne loolu it li muy tegtal rek mooy sëriñ bi doon gi nga xam ne doon na ko sallallahu alayhi wa sallam ci lépp ba ci ay nattoom da caa feeñ sëriñ bi nee na nga gis diggante koo xam ne day wax ne kii daal nañ ko tëj fii ci Ndar ñu ne ko déedéet loolu bu ñu ko defee boobaa kon dëkk bi day am désordre ndax boobaa nit ñëpp daanaka Ndar la ñuy wut si ndax danañ kii moom boo ko yóbbu fu jege sax nit ñi danañ ko fekk waxuma la ak Ndar gi nga xam ne mi ngi ci biir nit ñi danañ bàyyi seen liggéey ñëw seet te kon waa dëkk bi kenn du fi mën a nekkati ba fiy liggéey wala nga fi def dara nga gis ko ne kon nañ ko ay ñu ne ko déedéet loolu moom ëpp naa def loolu moom fitna jurut jeex ba àdduna tukki lay doon di am ko ne déedéet kon nañ ko tumuraanke nañ ko génne te muñ koy génne nañ ko yóbbu fu sori loolu sëñ bi ne wa adxala al ilahu fi xulubi man tasabbabu fi naqlihi zaaka zaman ixraajahu ila al biladi naiya wa naala fiha fawqa sam'i saariya sëñ bi nee na suñu boroom moo def ci seeni xol ñu génn ma jëme ma ci réew yu sore waaye génn koo gi day am naa ca loo xam ne kawe na déggub saariya ga Saaritu ibnu Subayru ab saxaabi yi la woon
Seydina Omar ci xilaafaam da ko yónni woon ab xare boo xam ne moom la ci jiitaloon dañu nekkee ca xare ba nag bañ jekku leen ba noonee di leen di bëgg a dàq Seydina Omar fa mu nekk ca Madina fekk ma ngay xutba yàlla wan ko muy jàkkaarloog ñoom ca kaw men baram sax maa nga naan yaa saariyatul jabal wax na ko ñett yoon waaye naka noonu suñ borom daal di def na ko Seydina Omar di waxe saari déggi ko noonu daal di làqatu ci dajoo moom ñam àndal ban noonu yi mujj daw Seydina Omar sax nee nañ biñ noppee dañ ko laaj ne ko yaa saari jabal ji ko doon wax mu ne kon doon naa ko wax nga xam ne kon mel na ne ba yuy wax booba bàyyiwut xel da sax mi ngi xutba nee nañ saari bi mu ñëwee ñu ko laajee daa wax ne daa fa Seydina Omar na ko jekkoon nañu ba ñu wër waaye yàlla daa dogal daal biñ ñuy bëgg a dal suñ kaw bu ñu bëgg a dàq rek ñu dégg kàddu gu ñuy woon naan yaa saariyatul jabal yaa ñi nga yaa sa nit ña làqtu leen ca doju ñun boobu ci lañ làq ca doj wa rek waaye loolu la ko fi indi rek mooy sëñ bi di wax ne génn gu sore gi am naa ci lu kaw déggu saariya googu gi te gis nga saariya fam nekkoon ak fa Seydina Omar nekk nee nañ booba ci ak buñ ko doon natt ci ab ndoxum ñaari weer la kon sore na lool sëñ bi daal di wax ne sunu borom day aji dëggu la ci la mu wax ne wallaahu xayrul maakirin ndax suñ borom noon yi seen ñetti xalaat yooyu ñu doon xalaat suñ borom wotteel na ma ko yenn ñett ndax sëñ bi ne man waxtu ba nga xam ne maa ngi génn di dem ci tukki ba booba ab sëriñ li muy am ci imaan ak lislaam ak lexsaan ci niñ ko mën a waxe am naa ko bu mat sëkk waaye booba daa am lu mu soxla loo xam ne moo ma tee nelaw moo ma yóbbu it firfiri xol te it ñàkk gi moo gën a tar ci man ñu duma dëbb ay xeej ak di daggat samay baaraam te loolu mooy lan mu ne loolu mooy matuk lislaam gi nga xam ne matuk iman nga xam ne mooy xam yàlla dëgg-dëgg xam ay kamaalul iman ak kamaalul islam te matuk islam nee na mooy dëgg-dëgg yi wóoru sa diggante sa borom ak kamaalul ihsaan te mooy egg ci yàlla dëgg te yooyu maa ngi ko amee ci jaxasoo gi ma jaxasoo tubaab yi te jaxasoo tubaab yi ci cosaan danaan rek ki ngëm dangaa gis koo xam ne ak ngëm daane ci moom waaye jaxasoo gi mu jaxasoo tubaab yi tax ak ngëmam rek ki ko war a xees billah yàlla ñu ci yàlla musal mu ne lii day am nett la bu yéeme boo xam ne sëriñ Mouhamadou Amine nee na maa ngi ko déggee ci sëriñ bi mu wax ko ci mbirum àttekat boobu yi nga xam ne moo dogu woon taxawoon temm ci na sëriñ bi daal faaw ñu génne ko def ko li ñuy wax ak tumurankeel nga xam ne moom moo mel ne daal daa mbirum sëriñ bi daal dama naan moo ko jëloon asas rek moom taxaw temm ci ne faaw daal moom danañ ko sonal sëriñ bi radiyallahu taala anhu ba muy natt li mujj ko àttekat boobu yi sëriñ bi dafa wax ne jamono ji nga xam ne maa ngi ci tukki bi damaa dem ba mu yàgg ma dégg ñu ne ma sa waaja de gaa yi mer nañ ko ba seen mbiram ba gannaaw ba ñu mujj xalaat ne dañ ko war a tumurankeel bañ ne dañ koy tumurankeel yi am ko ne bu leen fekkee dañ koy tumurankeel tey da ngeen ko yóbbu ci Ahmadu Bamba moom mi nga xam ne moo dogoon temm ci na faaw ñu génn ko tumurankeel ko da ngeen ko yóbbu foofu yi de ngir mbugal loolu it du dara du muy mbugal ma ko suñ borom doon mbugal rek doon mettital ci àddina rek sëñ bi sax nee na yëguma ko woon ba niñ ma waxee ne ma sa waa ji de daa mel ne indi nañ ko fii de mi ngi ci dund bi ñu nekk de sëñ bi nee na waaye nag diir lu ma fa nekk lépp bëggumaa gis ma ngi may nëbbutu ngir ragal ma ak am kersa xanaa waaye teewul nag doon na wax àttekat bi mu nekkal naan ko na nga wattandiku sëñ bii de moom li ma fexeel ba bu ko def doo dara lu ko naqari de li ma dal lépp daal daanaka ci moom la ma dale ñaaw yu ma ko daan teg daal moo këpp sama kaw nii rek fexeel ba daal li nga warloog moom weer wu ne nga leen ko jox fexeel ba bul weesu loolu waaye bu ko jéem a def dara de loolu nag mel na daa wëlbati fii ci sama ci man ndax daa mel na yi fi daa mujj sedd guyu ci man la naqari woon mujj tàmbali di yomb la jafe woon mujj tàmbali di yomb
li nga xam ne suñu borom seral na mbir mi ci moom mi ko tàngaloon lu ko suñu borom seralewaat ndax moo waxoon lañ ma génne waaye moo waxaat li tax attaque bi mu nekkal fii mel na ku teggi loxoom gannaaw ba dañ ko moom yi dañ ko faa jëlewaat delloosiwaat ko wax nañ ma gannaaw ba lañ ko yóbbu fañ wax xaay ca Mali ab dëkk la bu nekk ca Mali moom na nga xaay foofu yi nee nañ ay bambara ñoo ko fa njabar dañ ko njabaree mu feebar bu ko sonal nekk ci néegub jigéenu bambara ba nee dafa la mujj dee mu ne ci xool tooñkat yi fi ñuy mujj rek ñi nga xam ne ñooy weddi yàlla ak gaayam daal xoolal fa ñuy mujj rek ansur kayfa kaana aaqibatul zaalimiin na boo xoolee mbiram dafa mbirum noonu bi Yonent sallallahu alayhi wa sallam bañ ñoo wax Aamir ibn Tufayl li nga xam ne daa bokkoon ci ñi gënoon bañ Yonent sallallahu alayhi wa sallam te daan ko lor moom it daa mujjoon tawat ju metti ju ñuy wax taa'uunul ibil nekkoon ci néegub jigéen ju bokk ci waa Zaluul am na ne ñu doon wax ne ci mbas mu mel ne mbasum gileem ci laa nar a dee nii rek ci néegub jigéen ju bokk ci waa Zaluul nii moom ndax kooku yi doon na wax baat yooyu yi ci àttekat boobu sax ci sëñ bi ci la waxe bayit yi mbirum àttekat boobu bayit yi na nga ca xasida ga sëriñ bi tënke masalul jannati allati wu'ida al-muttaquun ba ca xaqba alladina taxaw tajri min tahtiha al-anhaaru ukuluhaa daa'imun wa dhilluhaa te ko xaqba alladina taxaw soo xoolee dhilluhaa ja la muy tollool ca xasida ga mooy lii sulmin maxaa bi nasri xaahirin kasar silaaxa man kaana yubaahi fan kasar lahu sukuri wa amaata man naqar fi jayzatin wa mawtuhu zaadal fikar laysa lahu siwa nakaalin wa fatar ba'da ijtihaadihi wa xaaqahu lfatar xawalahu intiqaami rabbi wafar fil barri wal baxri wa qaanathu nafar jox ne suñ boroom ci ak mbaaxam ak ndimbalam damm na ngànnaayal ka doon puukare sama kaw maa ngi koy sant moom mi nga xam ne moom mi ray ka ma doon fexeel ci Jaysas te la ko dal dara yóbbu ko lu dut loolu du dara lu dut suñ boroom mbugal gum ko yu mbugal te fayantoog moom ca jëf jooj yu ma jëfoon ci jéeri ji suñ boroom fayantoog moom ci jéeri ji ak ci géej gi te loolu day fayantoog àddina rekk la de fayantoog àddina rekk la waaye bu fekkee jaraaf ju ñuul ji nag jëm tudd ci biir mu xam nañ aw turam xam nañ giiram xam nañ askan moom bokk loolu ci Muhammad Lamin teg tax na waaye nag du ma sobeel sama xalima ci di tudd aw turam fii moom mbokkam ma nga xam ne moom it am nasaraan la woon moom it moo nga ne moom doon mettital ak di ma reetaan ci kanam basa moom it yàgg naa wax sëñ bi wax ju ñaaw ak di ko def lool sëñ maam lu daal di wax ne barab bu ci kenn ku ne ci ñoom ñaar ñooñi la sëñ bi bind ci yow gis naa ko te it kenn ku ne it daje nga ak lu métti laata ngay faatu ndax ñi leen xam kurub kenn wax na ne ñoom day mujj gu ñaaw lañ am mujj nañ dee gu ñaaw ñaar ña kenn ko mooy maam Abdou Lo kenn ko mooy Dudu Mbay ñooy ñëpp loolu lañ sant seen tur yi nag teelootuma ko nii de ci dëgg-dëgg waaye daal tout noonu lañ siiwee woon moom ñaar ñoo bokk ndey ak baay ndax ñu mel ñëpp nag dañoo bañoon sëñ bi ak daan ko lor surtout meneen mbokk mi mujj tudd mooy yaa na moo dajewoon sëñ bi ci kanam basa te doon ko reetaan ak doon ko lor yu metti yooyu moo tax it dee ñu ñaawa ñaaw lañ dee yàlla na musul ñu te musul jullit ñëpp ci la yàlla nattoo ñaari gaay yooyu te moo di weddi waaye yàlla bala la ca dal fekk la ca yàlla nañ jàll musal te musul ci jullit ñëpp allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim